par rapport ak ndeysaan parce que gis nga ko mujjee na sax insulté saaga ndax lii nga xam ne xew na Ousmane lii moom wax dëgg fa neex yàlla c'est la première fois ñu gis ni mel kan ak Ahmed waaw Ahmed lii xew actuellement ñu ngi koy doog a gis tey ñu ngi ko waxee rek xale yaa ngi concours jëndal li nga xam ne moo di seen yaay kër moom mi concours génnee li nga xam ne moo di ndayam kër Ahmed lii xew Sénégal lan la chaque jour ak lu bees man lii maa ngi koy doog a gis nañ li xewoon fan yii nii ci Colobane ok mais léegi tey bu ñu xëyaatee gisaat lii nii donc lii ñu xew nii lan la Ahmed kër gaa ngi nii Ahmed xoolal kër gaa ngi nii Ahmed kër gaa ngi nii yaa ngi dégg jëkkër ji nee nañ dafa sëy si ba mu sëy see fexe ba taxale yaay ak doom lii xew lan la rek ñu bañ laa jël sa kanam rek waaw ay d'accord léegi Ahmed gis ngeen ko ni mu ko waxee rek donc on continue rek loolu kay c'est très simple loolu ku ko dégg bu dee nit nga war nga xam ne lii mooy toroxal sa bopp parce que génne sa yaay moom génnewul yaayam boppam la génne parce que li tax boppam la génne mooy am na loo xamante ne doomu aadama su demee ba def ko maanaam bu dee lu rafet jàppal ni sa bopp nga ko defal bu dee lu bon jàppal ni sa bopp nga ko def parce que loo def rek loolu la yàlla di fay te kii bëccëgu dara kàmm la ko suñu borom di toroxal wan ko ni lii nga def sa yaay te moom moo tax nga am ci àdduna ginnaaw man yàlla dina ko wan mais ku góor ki dans tout ku góor ki moom man kooku dama ko jëlale parce que kooku li tax ma jëlale ko mooy doomu xar yàlla astafurlah yàlla na ma yàlla baal sax maa ngi saaga parce que am na loo xam te ne sax sa xol bu tàngee boo koy wax sa doo ko tey maanaam ku góor gi maanaam kooku jarul sax wax ay waxam parce que li tax jarul wax waxam mooy kooku dafa mel ni jigéen juru ko parce que bu fekkee jigéen la jur nga nekk góor ak ni diggante doom ak maanaam yaay ak doom bu góor ni ñuy mel affection bi ñuy am man dama gëm ni kii bëggul yaayam parce que ku bëgg sa yaay doo seetaan nit muy def yaayam loo xamante ne da nga koy fekkee te doo ci participer. mais te fekkee woo ñoom ñaar seen dundin. tey nga ñëw sëy si biir kër gi noonu lañ ko mën a xam fa dire. waaw mais parce que mooy li ma la wax rek gis nga àdduna moom day toll foo xamante ne des fois maanaam gis nga lu ñaaw la bisu na ñaaw day ñaaw rek bisu na rafet day rafet nit na bu fekkee da nga yor ay noppi garmi wala nga yor ay bëti garmi lu baax ngay bëgg a dégg moom ngay bëgg a gis mais am na foo xam ne bu ñu fa tollee ci àdduna nite dof xamul dara te waa ji nitewul parce que lii ku nite du nangu ñu koy def doomu aadama même ku la jurul sax waroo ko toroxal waxatuma laa koo jur koo xam ni moo la daggee sa butit ci butitam génne la yow nga munoo dara moo lay fopp moo lay sang moo lay jox ngay lekk di la defal lépp nga xëy un beau jour sa yaay dem ba nekk sax muskàllaf li gën a garaaw mooy mère bi boo ko gisee da ngay xam ni kii kilifa la dem ba nekk kilifa après yow sa doom xale bu tuuti ñëw génnee la loolu dafa ëpp sànq gis ma ne sànq dama tuur xéwal fii parce que man dafa am nu ma mel ci sama yaay moo tax su ma gisee ku def yaayam yenn yi daf may metti mais waa ji barke alxuraanu karim billaahi wallaahi wa taala ku jigéen ki laa ko njëkkee wóor na yàlla li mu def yaayam waa ji dina ko def waa ji tamit keneen dina ko def mais est-ce que tey waa ji xabtalul ko jigéen xabtalul kenn lii tayeef la liggéeyuñ ko dara dalu ko ndax yenn yi du liggéey fii xoolal am na loo xamante ni nañ bàyyi bu dara amee ñuy jël liggéey di ko teg loolu amu fii li mu def nii parce que lii histoire la boo xamante ne long time la l'histoire bu yàggal la ay at ci ginnaaw la du histoire u tey du histoire u démb parce que man bi ma déggee réaction nit ñi laa xam ne lii du histoire u tey l'histoire bu yàgg la kon donc maanaam bu doon loo xam ne tey la sax ñu xëy tey mu am mu bees ci kanamu nit ñi mën nañu est-ce que waa ji dafa ko dara mais doo xam ne ay at la ay tribunal la fu ne dem nañ fa kon donc kay lii tayeef la waa ji est-ce que nit la dafa dof parce que lii ku nitee ku ko def parce que lii nii ku ko def sa goro ànd ceeg sa doom maanaam koo xamante ni ndayam ki non lii man bi ma ko déggee tey barke alxuraanu karim daa mel ne dafa am lu jël ci man te ñi ngi nekk ci koñ bi am ay tiis yu metti ñoo xamante ni génne nañ leen seen i kër dem denc leen dem suuli leen te xoolal anam bi leen génnee suñu borom moo leen ko teg maanaam yow sa yaay deewul dara dalu ko mi ngi ni jodd nekk jigéen ju yiw mère bi boo gisee da ngay xam ne kii nit ku yiw la nga jël ko xëy génnee ko mais lii dafa ëpp sa waay am na loo xamante ne du ay caaxaan quoi moom nii mu def nii yaayam dinañ ko def de au plus tard lu mu yàgg dinañ ko def parce que ku toroxal sa yaay doomu aadama sax boo ko toroxalee yàlla da lay toroxal waxatuma laa nga toroxal sa yaay loolu dafa ëpp barke alxuraanu karim mais tawfeex am jàmm jaajëf comme ni ñu ko waxee léegi ñu ngi ci diwaanu Parcelles Assainies yaay yow depuis boobaak léegi yaa ngi fii lan nga ñu mën a wax rek ci li nga xam ne jot naa xew li jot a xew fi liñ ci mën a wax mooy doy na waar daal
ndax doom génnee na yaayam kër dafa ñaaw rawatina maire bi yàggal dëkk fii ñu dëkkandoo moom fii dëkk bu rafet 1980 ba tey suñu yaay di ànd ba ñuy dëkk Parcelles boobu fii dara amu fi woon àll la woon kenn nekku fi kenn ñu maire bi yar ñu ba ñu màgg maire bi jaay na syndicat jaay na port jaay na marché police ndugu lu ne la jaay ay joué xale maire bi dafa liggéey sonn maire bu baax bu jullite bëgg njaboot sonn ci njabootam jëkkëram nekk ak jëkkëram muñal ko bañ tabax kër gi taxawal ko yaa ngi dégg waa ji ñëw piégé ko ne ko dama leen defaral kër gi mais il faut ñu yóbbu këyit yi kii fee banque pour defar leen prêt jël këyit yi yóbbu ko ne pour soi-disant prêt la leen defaral yooyu bu xelu maire bi yaa ngi dégg ba signé am ci maire bi jàngul xamul te boobu noonu doomam yi ay xale lañ xamuñu woon lu bari ñenn ñi sax tukki nañ ñaar ñi tukki nañ ñeneen ñu jigéen ñi ñeenti ñee fi des am na ay naafekk nag yuy génn di naan yoo xamante ne ni moom ndaw si jabaru waa ji mooy ki génne yaayam këram jabaru waa ji def lu bon lu ñaaw lii am na ñuy génn naan ay ni yëg naa di falsifier ay version te nanguñu génnee seen kanam ñun ñuy waxkatu dëgg yi nag fekkee dëkk ci koñ bi ñu ngi nii ne faa nga ne daal ji nëbbuñu suñu kanam li ñuy wax ragaluñ ko maire bi dafa muñ ci koñ bi sonn fi moom këram gi sa taxawal ko yaa ngi dégg naa fekk yi génn nag di wax beneen version ñun ñu fekkee ñoo wax ñoo génnee suñu kanam nëbbatuguñu li ñuy wax ragaluñu ko falsifier na kër ba pare location yi ci ginnaaw locataire yëpp waa ji mooy encaissé location yi ñuy waxati xale yu góor yi bañ tukkee ñu commencé tabax ci kaw fële 2e étage ba li mooy ni coow li waaw ñu ne ko suñu kër baay léegi loo fi tabax nu mu demee noonu lu tax ngay tabax te avisé woo ñu mu ne kër gi maa ko moom seen yaayam ko jaay 13 millions këru angle bu toll nii yéen ñi filmé kër gi xam ngeen ni kër gi 13 millions këru Kër Massar gee nga xamante ne ci àll ba la nekk sax kenn jaayati ko 13 millions 20 millions sax du ko jar waxuma laa nag kër gii yaa ngi dégg lii nag justice da cee war a wax lii nag nitu dëgg yi dañ cee war a wax lii Sénégal ñëpp war a manko dénoncé ko parce que lii ñaaw na trop génnee bagage maire 8 heures du matin la ñu yee fajar teel génnee bagage sami sànni ko ci biti sa bagage yu yaay yi lépp lu mu dencoon ak ay lalam la yëpp ñu dajji ko police yi taxaw fii encercler koñ bi ñun ñëpp ñu ngi taxaw lu ñaaw la Fat Ndiaye def yaayam ji moom jëkkëram ji Abdourahmane Diouf lu ñaaw man Mariétou Diallo lu ma wax ragaluma ko xoma waaji ko su nga xoma da koo reen waaye bu deewee balaa dee sax fii la ko yàlla di wane ba cëg ku toroxal sa ndey yàlla toroxal la. mais li ñaa ngi concours di tabaxal seen yaay ay château yooyu noonu moom mi ngi def lii ñii di or ñii di jëlal seen yaay or ñii di jëlal seen yaay kër ñii di jëlal seen yaay oto di ko rangaleel parking château sa jarul lii dara àdduna jaru ko château sax jarul lu ñaaw lii mu def ndayam ji lii nag ñun ñi ñoo fekkee man mi 97 laa judd maa mujjee judd ci koñ ñi toog ñi samay mag lañ waaye li ma fekkee laay wax kër gi maire bi dafay sonn te moom jëkkëram moom moomoon kër gi soi-disant da leen di jàppale da leen di moom waa ji fële la dëkkoon di loué di fay location unité 21 di fay location chaque weer seen caat bi këram la nekkoon yaa ngi dégg muy fay location mu dem ba ci biir ne maire bi dama bëggoon dëkk si kër gi yaa ngi dégg ñu boole njaboot yi ak yooyu soi-disant day jàppale maire bi jël maire bi xëcc ko def ko nii nag accaparé maire bi mel ni comme si que nag doomam la mel ni comme si que doomu maire bi da koy yéene lu baax da koy jàppale da koy taxaw loolu yëpp ay fen ndax na maire bi signaloo na ko doom yi màgg ñu woon xamuñu woon léegi nag doom yee màgg xam di jënd seen kër baay gi léegi génnee na leen nañ bàyyi yàlla borom bët bu rëy bi gis na lépp te balaa looloo xew ñun waa koñ duñu seetaan lu ñaaw te ñuy génnee suñu kanam naa fekk yi génn nag ci YouTube bi di wax di nëbb seen kanam anam la ne faa nga ñun ñuy waxkatu dëgg yi na fekkee dëgg xam lii lu leer ci kër gi ñun ñoo taxaw wax te dañoo wane suñu kanam dañuy wax ragaluñ ko waaw kay lu ñaaw la nag waaw ak décès bi am fii nii accident bi am Touba 13 morts ci koñ bi xaw ma 11 nit ñi di ko jooy pareegu ñu war a def dëy Parcelles fii vendredi nit ñi di ko jooy pareegu mu def lu ñaaw li ndayam ji bilaay dina ko gis bëccëgu ndar kaamu nag waaw diwaanu Parcelles ba léegi benn soxna moo génne ki nga xam ne moo di yaay mama li ni mel nekk na lu doy waar nag nga ko gisee doy na waar metti na yéene wuñ ko ñoo ngi koy ñaanal di yërëm doomam di nga xam ne moo def lii ndax ku toroxal sa yaay moom ku la ris lay yërëm ñoo ngi koy yërëm te xëy na da dul sagoom ndax ndey dafa metti waaw maman yow tamit da nga gisee lii nekk na lu doy waar metti lu doy waar parce que moom yàgg na fi te yàgg na sonn ci jaboot yàgg na sonn ci doom ñun ñëpp xam nañ ko ñun fii la ñu dëkkoon ak moom am jàmm jaboot gu ne jàmm nga waaye suñu demee ba doom di la def yenn yi vraiment c'est désolant vraiment je peux pas m'exprimer métti na foo leen ko xalaatee rek métti na ñu koy ñaanal rek yàlla ubbil ko bunt bi lii gën ci moom yàlla buy yàq buy defar day mel ni lu yàq à toute chose malheur bon peut-être lii la
mais li ngay wax autorité yi ndax ci diwaanu Parcelles am na au moins ku fi nekk pour ñu mën a jàpp ci li parce que lii jaay doole lañ ko mën a gisee. waaw mais le maire d'abord parce que maire bi fu actuellement amagul jot parce que dafa am décès yi. les décès comme vous l'avez entendu. looloo tax mais xam naa ne après il va s'en occuper parce que c'est un maire très bien. il est excellent. waaw dégg naa lu rafet li muy def ci Parcelles. waaw il va s'en occuper incha allah. merci. beneen moment ba tamit mi ngi nii ndeysaan moom mën naa ne naxaraktis la am ndax nee naa la chaque jour Parcelles Assainies ñoom ñëpp a ngi jooyoo ndax seen mën nañ ne seen doom yi nga xam ne ñaax nga leen ci Kazu Rajab bi leneen ñëw dalaat seen kaw mu di Astiz nag ngeen ko gisee yaay booy. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di laaj tiis bi fi am ñun ñëpp la metti ñun tey taluñu dara ak démb ak tey yëpp ñu ngi ci naqar retourné kii di suñu dëkkandoo doom ji ñu xam ci moom lu baax muy njaayoo ñu jur ko nag di wax na rek yàlla miy defar yàlla na defar yàlla miy defar daal yàlla na defar yàlla miy defar yàlla na defar njaayo daal li tax mu def lii yàlla miy setal tey defar yàlla na defar ndax nit ku baax la yaayam nit ku baax la ñun baax la ñu xam ci moom maire bi ba ma ñëwee fii depuis 92 moom fi laa ko fekk mu nekk maire bu baax ñu xam ko ci lu baax xam njabootam yëpp ci lu baax yal na yàlla def jàmm ak sutura daal ba ñoom ñëpp seen xol tàppewaat nekk benn rajo nag maa ngi koy masawu baax Ameth dañuy enchaîner duñ coupé am na beneen nañ dafa mel ni doomam moo nekk nii mu nekk lu métti vraiment dañ koy masawu rek parce que léegi nekk moo bon météo xaaral Ameth kii mën nañ ne mooy doomu maire bi moo ñàkk tey jii maanaam du ñàkk sax ndax mën nañ ne waaw mënul wax dëgg la comprendre nañ Ameth dañ koy masawwaat bu baax a baax rek dañ koy masaw bu baax rek nem nañ ne soxna moo génnee li nga xam ne moo di yaayam ci kër gi jëkkër ji daal dafa sëy ñëw taxale ki nga xam ne moo di yaay ak doom noonu lañ ko mën a waxee ndax waay boobu mu ngi koy wax léegi nee na ñetti jours ñu ngi jooyoo ndax seen doom yi ñàkk ci Kazu Rajab bi leneen ñëw dara seen kaw maire bi depuis 92 mi ngi fi lii xew Parcelles lan la xale jigéen ñi lan la nañu defaat nànk nañu enseigné rek di ñàkk ne dinañ mën a jëlaat yeneen ay témoignages xoolaat ñeneen ndax nee nañ maire bi jël nañ ko ba dugal ko ci benn appartement fii ci ginnaaw waaw maman lu xew naka nga ko gisee rek yéen a dëkkoon ak maire bi ci koñ bi fii waaw ñoo dëkkoon ak maire bi moom moo ñuy yar du tey bi ñuy xale ba tey mën naa ñu si kanam maire bi lañu juddoo muy yar ñu màgg ba ñu màgg si kanamam doom nekk ay ñefekat kuy naan Fatou Kiné moom moo uufoon ay frère am uuf ay sœur am nekk fii di sonn si koñ bi sonn fii ak seen yaay lu ne dund nañ ko fii lu métti comprendre nga bu ñuy xale kon tey ji lu ñu def nii tey nekk na loo xam ne lu ñaaw la parce que tey ji ñu bëri duñu def loolu fat sa goro sa biir kër mu ñëw ba sa biir kër ba pare ñoo defal lu rafet nga fekk lu ñaaw tey ji seen tey passé moom xol kenn neexul def nañ loo xamante ne bett nañu métti nañ ñun ñëpp parce que mérité wuñu lii waaw métti nañ trop nag est-ce que la ngeen di wax tamit ci autorité yi nga xam ne ñu ngi fi nekk pour ñu mën a jàpp ci li ni mel waaw autorité nag man tamit justice dafa war a def liggéeyam mais que ne nit ñu am dëgg ñu jox leen seen dëgg xam nga ñu seppi loo xamante ne parce que boo ñëwee nit ki bu si papier di nga xam tur kan moo fa ne ak ban année lañuy yoree jënd kër gi ak ban année la ñuy papier bi xam nga suñ ko xoolee ñu mën a ñu gëstu affaire justice tamit ñu mu def liggéeyam justice dafa war a def liggéeyam xam nga ñëpp héritage yëpp dañoo war a xam ne tey ñii seen kër la waaw dafa nax maire bi la xam nga fekk na doom bi waaw fekk na doom bi ay xale lañ xam nga doom bi ay xale lañ bu la ko wax macha allah loolu la ñëpp di ñaan yàlla ñëpp dañuy ñaan yàlla suñu seen kër bu ñu fa nekkee seen gore di leen dimbali si biir kër boo amee goro bu saay-saay ba mel ni moom nag maar day taali waaw andil na papier damay defaraat kër gi loolu ku ko sa goro wax nga sant yàlla ku ko sa goro wax nga sant yàlla moom moo baaxul ndax nit du la jël dugal la ci biir këram may la doomam ci farata ak sunna ba pare nga koy def jëf ju ñaaw ji nit ñi xam nga lan la ñu tal fi mu ne nii kër ay tabax ay château pour dugal ci seen waajur yi mais pas di toroxal seen waajur waaye dina ko gis nag dina ko gis vraiment. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax